tu te passes de lui. moom ñoo bokk benn dëkk. ca Ndar ñoom ñaar ñoo moom doomu Ndar la entraîneur bi ci doomu Ndar entraîneur bi di ko ñibbil mu tag jël bagage am ñi. mais El Hadj nag rigueur boobu seeni jamono ak boobu jamono nag bokk léegi nag moom léegi nag nañu waxante dëgg nag. voilà maslaa gi ëpp xam nga da nga waxu rigueur. waaw léegi moom ma ni foofu la parce que autant Aliou Cissé que fédération. oui. mënoon nañu bañ. pour dimbale Sadio mu bañ a génn au regroupement. fekki soxnaam sous prétexte que day seet la. oui c'est vrai. dem ba fee. Macky Sall moom ñoom li ñu ko waroon wax moom la ko Macky Sall wax léegi gën nga bare liggéey. oui c'est-à-dire même bu ci dul mariage bi dul dara bon et cetera ak moom soxnaam mais concentration bi waroon. waaw c'est-à-dire il fallait juste se concentrer sur un et un seul objectif. mooy loolu ba tey. mooy toog sur place. parce que équipe bi Sadio est vice-capitaine. loolu pendant un moment il était capitaine. pour le décharger. gars yi dañ jox brassard bi Kalidou.